ci wàllum koom-koom Sénégal agsiwul lu dul téeméer ak fukk ak ñeenteel ci lu néew tuuti ñaari téeméeri réew te boo xoolee ñi nga xam ne dañuy liggéey li ñuy am weer weesuwul fukki junni te saa boo xëyee yaa ngi dégg ay coowu xaalis bu bari nañu am taxaw seetlu ci coow yooyu diggante 2005 ba naga ni tey jii nii bi ci njëkk mooy coowal Idrissa Seck mi nga xam ne ci atum 2005 dañu ko jiiñoon luubal xaalis lu toll ci ñeent fukki milliards ba tëjoon ko ci diggante 2005 ak 2006 bokk na ci coow yooyu itam coowal Karim Wade mi nga xam ne ñu ngi ko jiiñoon luubal xaalis lu toll ci juróom-ñaari téeméeri milliards yu des tuuti bañ ko attee dañ ko waroon a tëj juróomi at te mu fay askan wi lu toll ci téeméeri milliards yu teg tuuti waaye mi ngi génn ci fukk ak juróomi weer ginnaaw bañ ko attee ba noppi. ci atum 2013 tamit amoon na coowal luubal lu amoon jëm ci soxna si di Aïda Ndiongue ñu ko doon jiiñ lu néew tuuti juróom fukki milliards moom nag ginnaaw bañ ko attee dañoo wax ne loolu yépp dañ ko mujjee teg ci suuf. naataangoowam bii di Awa Ndiaye tamit tegoon nañ ko ay tuuma ci luubal xaalis lu ëpp ñaari milliards ginnaaw bañ ko attee itam moom tamit dañoo ne loolu yépp defu ca dara. coow li gën a fës bés yi ñu toll nag mooy bu Aliou Sall di raq ci président Macky Sall moom nag coowam li mi ngi tàmbali depuis 2014 waaye mi ngi fës ci 2019 li ñu koy jiiñ nag mooy ak guerre toll ci juróom-benn junni milliards ba naga nii tey nag amagul dara lu nga xam ne ñu ngi ko koy toppee. ci atum 2019 itam amoon na fi coowul jëm ci xaalis bu baaxul bi nga xam ne ñu ko jiiñoon jëmm ji nekkoon député ci APR muy Seydina Fall lim bi tolloon ci fanweeri milliards ak ñaar ba léegi nag mbir yaa ngi ci loxo yoon ñu xaar ba xam fan lay mujjee. ci atum 2005 jëmm ji di Khalifa Sall nekk maire Dakar tëjoon nañ ko fi tam jiiñ ko xaalis bu mu luubal bu toll ci ñaari milliards bañ ko tëjee nag juróomi at la waroon tëdd wante ñaari at ak weer la fa def. boo génnee ci politique gi di nga gis ne ci wàllum bëre bi tam amoon na coow lu rëy nga xam ne mu ngi jóge woon ci jëmm ji di Luc Nicolaï nga xam dañ ko jiiñoon ci mbirum trafic de drogue ci atum 2013 moom nag bañ ko attee ba noppi juróomi at lañ ko tëj daan ko tamit mu war a fay askan wi lu toll ci téeméeri million. waykat yi itam jël nañ seen wàll ci coowul xaalis liy am ci réew mi ndax kii di Thione Seck ci atum 2005 dañ ko fi tuumaal ay billets yu baaxul yu mu daan dugal ci réew mi ba tëj ko lu toll ci ñeenti weer ginnaaw bi nag lañ ko bàyyi ne liñ ko doon topp yépp dañ ko wàcc ndax dañoo xëttoon ay àqam ci biñ koy atte. li yéeme ci mbir yi mooy coow yu yépp benn leeru ci si bopp askan wi dañuy jàpp di bàyyi di teg ay daan ci xaalis bu ñu war a fay te askan wi du xam ci yan fànn lañ koy defee te xaalis googu ñu war a fay askan wi du ko mës a gis.